yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média. asalaamaaleykum mbokk yi ñu déglu ci àdduna warngal këpp noo ngi ànd ak seen rajo Baol Média fas yéene leen a dégtal li nga xamante ne mooy kumte 2017 mi ngi yemook samedi le 27 mai 2017 ci kilifteefu Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké Sëriñ Rijaal Seck Gëm Bamba ibnu Cheikh Amdi Seck Rijaal mi nga xamante ne moo jiite liggéeyub ndogu yi nga xamante ne moom la maam Cheikh Rijaal jëlee woon ci Serigne Touba Xaadim Rasuul yàlla na ko yàlla fayal. tey nag taalibe yépp teew nañ ñi jóge bitim réew ñi jóge ci gox yu fasantikoo yu bari ci réew bi ginnaaw bu loolu jàllee ñu jàkkaarloog Serigne Rijaal Seck mu jox lu ndigal ci ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Fatim moo jiite li nga xamante mooy liggéeyub ndogu yi yëpp ànd kook ay rakam Serigne Cheikh Ami Seck ci organisation ci wàllu organisation presse bi ak lu jëm ci wàllu communication Serigne Rijaal Seck rakam Serigne Sam Seck it yor porte parole maanaam kaddu yi jóge ci sëñ bi yu ci ëpp mu koy jottali ñu ngi jàkkaarloog Serigne Cheikh Fatim Seck Rijaal ibnu Serigne Cheikh Fatim Seck mi jëkk a toog xalifa Sëriñ Rijaal Seck ay kàddoom lii la. Alhamdulilah mina shaytaani rajim. Alhamdulilah mina shaytaani rajim. wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim wa bi hurmati rajabin wa sha'ban wa shahri ramadan allati unzila fihi al-Qur'an hudan linnaasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan wa bi hurmati kulli ma asamtahu kulli man asamtahu salli wa sallim wa barik anni abadan ala sayyidina wa ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi bokki julli di bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen ñëpp ku waaye mën nekk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen nuyu fii ci kër Sëriñ Rijaal Seck di leen nuyu ci turu Cheikh Rijaal Seck mi nga xamante ni moom la ñu fekk si fii tey ñu toogee jotaayu waajuram Cheikh Abdou Seck Rijaal di dundal li mu nekkoon ci liggéeyal Serigne Touba ci weeru koor wi ñu di ko tàmbali tey jii ci bis bu njëkk ci weeru koor ci bis bi xam ngeen ni di weeru Serigne Touba fonkoon te daan ko fonk la daan ko teeru daan ko màggal daan ko teral di ci def ay bayit ngir di ci soññee lépp loolu ngir bëgg a xamal taalibe fonk bu mu fonk solos weer wi mu mel ni nag ñun taalibe yi li ñu war a xam ne mooy suñu borom dafa am loo xam ne moom rek moo ko jagoo te loolu mooy at tawxiidu ak ibaada ndax moo ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waaye am loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko jagoo muy salaatu ala nabi ni ko suñu borom waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu am nag loo xam ne moom Serigne Touba moo ko jagoo muy xitma ci xitma boobu ci la jaar ba tudd Xaadimu Rasuul wax ni it képp koo xamante ni sax nga ci di ma liggéeyal suñu borom na nga faj ay aajoom wax ni inna llazina saara'u fi xidmati falahumu diyaaru wasal jannati xitma boobu nga xam ni nag moom la Serigne Touba indi jaar ci baraw képp ñëpp ci tollu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba tudd Xaadimu Rasuul tegtal ko ay taalubeem ci la Cheikh Rijaal ñëw bi mu ñëwee ci yoon woowu la sóobu ci ngir boobu la sóobu jaar ci moom it ba tudd rijaalullahi am ngërëmul yàlla yonent bi Serigne Touba moom la tegtal it ay taalubeem ñu gis ni ci biir xidma itam ràññi nañ ci di joxe ñam sëriñ bi wax na ni mooy li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ndax am na ko mas a laaj ci mag ñi xam nañ wax nañ ni ba mu ko laajee ñetti laaj la ko laaj yi ko njëkk a laaj lan moo gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi sëriñ bi ni ko joxe ñam ngir yàlla mu laajaat ko lu gën a rëy ci xeet yi mooy yàlla yi sëriñ bi ni ko mooy borom jamono mu laajaat ko ana koy borom jamono mu ne ko Ahmadu mi ngay waxal la ko yàlla dénk kooku gindiku na kon mag ñi gindikoon nañ xam ni liggéeyal Serigne Touba moo fi
Cheikh Rijaal nag ci ngir moomu la jaaroon ba tudd Rijaal am ngërëm ci lañu tegtal ci lañ fas ay njabootam di ñi ko fi wuutu di sëñ Cheikh Fatim ba ci sëñ si Amdi ak sëñ Cheikh Diop ak sëñ Cheikh Fental ak sëñ Rijaal mi nga xamante ni bii moom mag ci sët yi di taaw sëñ Amdi Seck Rijaal lu wuutu ko fii ci jataay bi te wuutu ko ci doon ko wuutu ko ci donn ko da koo wuutu ci doon ko waaw ci doxin woo xamante ni bu Pastef woo xam ne ràññiku wa maamam jaaroon ba tudd Rijaal ci loolu la jaar moom itam ba ñëpp ci loolu lañ ko xam ba ndax liy firnde ci loolu moom ñun ñëpp xam nañ ni mboolem fi mu fekkoon kër gi yokku na ko ba ñëpp xam ni yokku na ko yaatal na ko yàkkali na ko ci fànn yëpp kon loolu ñun ñëpp mat nañ ci seere ak mboolem taalibe yi képp ku miin kër gi xam nga loolu ci moom ñoo ngi koy sant ci loolu te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba mën a àggale yéeney maamam ak waajuram ba àggale yéeney boppam mbirum ndogu yi itam Serigne Rijaal moom dafa bokkoon ci li ko Serigne Touba daan digal muy joxe aw ñam boo xam ne ni moom la ko mujj a digal ndigal li mu ko mujj a jox ci ab lim ci ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay gàtt ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay saakuy ceeb ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay xandi diw wax ko ni ko boo ko indee liggéey bi bu matee boo ko indee te fekk ko ma fi fekk ku mel ni Mouhamadou Moustapha nga jébal ko wax nañu liggéey boobu ba nga koy indi fekk sëriñ bi làqu na ba Cheikh Moustapha di ko indi fii ci dëkkam bi di Touba xewal yooyu Cheikh Mouhamadou Moustapha la ko sëriñ bi daal jébal nga xam ni da koo tegtaloon ni ko boo ma demee ba gisatoo ma defal naa la sa ndigal muy del togg del yanu ay dab di indi ci sama biir kër gi doy muy sa ndigal ndigal loolee nag ca la sax daan yamale ko woon sax ci weeru koor da ko daan saxal ci ajjuma ji jot ju ne ba loolu tey moo dem ba jur ndogu yi tey mu màgg ba toll nii mu toll nii ñu bëgg nag ni nga xamante ne nii moom la ko sëñ Rijaal di wootee mbooloo mi tawaarkalla ak xéwal yëpp tawaarkalla jamono soppiku na waaye nag liñ ci bëgg mooy lan lu xam kenn ku nekk lan tax a jóg xam ni kuy dañoo jóg ngir sunu farata yi farul ayn la ndax koor dafa bokk ci farata yi nga xamante ni kenn ku ci nekk daf laa war ni ko suñ borom digale ñi koy def jëf ñëpp ndax boo demee ñu jànguñu alxuraan waaye gis defe naa ni boo demee ci alxuraan da nga ci fekk fa muy diglee koor boo ko toppee da nga ci fekk ndogu kon ñu jàpp xëy na ku jàng xam nga ne ndogu farata la farata ju wér la wala si no yutti xoon fityatan taxaw masakin boo demee ci aaya ba doon digle koor ci kutiba alaykum siyaam boo ko toppee ba mu jeex da nga ko ci fekk joxe ñam it ni mu la ko waxee sëñ bi wax ni moo gën a màgg ci xeetu jaam yi yàlla yi boo ko toppee ci téere sëriñ bi da nga gis ni wax na fu am na fu mu wax ni benn tibum ñam nga leel ko aji xiif moo gën a màgg tabax junniy jumaa luqmatan tamla u batna jaahi afdalu min binaa'i alfi jaamihi loolu kon mbir la mu rëy mu kawe moo xamante ni bii wax nañ ni jëf ju ne mën nga koy def di yaakaar ndax dana àgg wala du àgg waaye loolu day doon loo xam ne boo ko defee day mel ni ngaa tàll suñu borom dafa tàllal nga teg kii moom jëf la joo xamante ni dara du ko kale ba ci sax ñii woor fi mu toll ñii digal ñuy koor gis nga ni wax nañu borom xam-xam yi wax nañ ni sawnu ramadan mu'allaqun bayna as-samaa'i wal ardi laa yaf'alu illaa bi sadaqatil fitri mel na ni kon weeru koor nee na dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf aj ko koor yi yëpp dañ koy aj bloqué foofu ba bis bu koor gi jotee nit ki fekk génnewut mu dem koor jox ko miskin mi kooram googu du àgg duñ ko yëkkati mu àgg kon defe naa joxe ñam foofu lu am solo la wàccuwaay bu am solo la gis nañ nit boo seetloo ci lu mel ni kafaara ci xeetu dog ci benn bis te tey ko wax nañ li koy mën a jot li koy mën a fay mooy fa siyaamu sahrayni aw itaamu sittiina miskin nga xam ne faaw da nga woor ñaari weer yu tegaloo mbaa da nga leel juróom benn fukki miskin te loolu boo ko comparé xëy na mu day daal di mel ni kon bis boo woor bu ne ak bis boo leel miskin bu ne dañuy daal di tolloo ay daraja kon mbir la moo xamante ni taal buñ ko toppee yaatu na la ñu daal ci loolu lañ fas xetma lañu sëñ Rijaal tegtal ci lañ soobu ci lañu sëñ Rijaal mi wommat tey doon ci jàmbaar joo xamante ni ji wax dëgg yàlla fa tabarakallah ñun dañ koy jéem topp rek waaye mënuñu koo roy ba dab ko ndax lépp lu ñu xemmee moon dañ cee sant yàlla bu baax a baax na ndax am jëwriñ ju mat jëwriñ ci jamono ji dafa xaw a jafe waaye jëwriñ joo xamante ni yi da nga koy jéem a dala naan kaay te jiitu la te mën a fexe daw ba dab ko yooyu jëwriñ yomb waaw te loolu ñun gis nañ ko ci bépp ndigal lu mën a ba tax na ñun daal doy nañu sëkk jëwriñ te it doy nañu royukaay fi mu jaar la fu mu jiitoo yoon yi di fas yéene topp nañ ko def nag ci ihsaan parce que yéene def ci rafetal ndax li ñuy wax ne liimaan ak l'islam ak ihsaan dafa mel ni iman mooy fondation l'islam waaw l'islam nag kon bu ñëwee moom nekk bâtiment bi waaye l'ihsaan nag
mooy finition bi ak peinture bi ak rafetal bi koy taaral ba tax l'islam bi ko xool xemmem ko kon lépp nañ ko def ci l'islam ndax mag ñi dañ ko daan wax sëñ Rijaal daan wax ni ab taalibe bi lépp lu muy def donte la day dem aajo itam na ko rafetal na fexe ba mu rafet ndax rafetal gi mooy li koy taxa suñu borom xeet di ko nangu kon ñun taalibe yëpp li ñu leen di digal mooy nañu fas yéene sax ci rafetal ndax rafetal ci sa digg ak sa borom rafetal sa digganteeg say waajur say kilifa rafetal sa digganteeg say morom rafetal sa digganteeg say mbokki dëkkandoo rafetal sa digganteeg ñi ngay dajeel ci yoon wi te xamoo leen hal jasaa'ul ihsaan illa al ihsaan daal suñu borom ko wax kon ñun ñëpp na sax ci rafetal te xam ne mooy li ñu jëriñ tey ak ëllëg kon gaa yi ñu ngi leen sant leen wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool at mu nekk nii la ñuy àndandoo teew fii muy rajo yi ak télé yi ñun ñëpp yaa ma gën a xam sax seen tur waaye ñun fi cat woon daal ñoo ngi leen koy cat te xam ne ne sëriñ bi doon taamu ci bu ñun dégg turu Baye Malick Ndiaye yi nga xam ne da ko daan woo di ko yéeneloo kon booba dafa mel ni yéen tey yéen a taxaw taxawaayu yéeneel sëriñ Touba li mu bëggoon mu jàll message yooyu rajo yi ak télé yi ñoo ci taxaw kon yàlla na sëriñ Touba fay ci loolu ak saa jërëjëf sëriñ Cheikh Fatim Seck Ridial sëñ Amdi Seck Ridial waxoon na ne jëwri ni gaynde bu jiitee fukki till jëfi fukki gaynde la ñuy jooxal jëwri ni till bu jiitee fukki gaynde jëfi fukki till la ñuy jooxal yow wax nga ne sëñ Ridial yokk na yëf yi ci fu ne ci nu ne kon xitma rek mooy la am solo jërëjëf sëriñ Cheikh Fatim Seck Ridial ibnu sëñ Cheikh Fatim Seck ñu jox kàddu gi kon ki nga xamante ne mooy sëriñ Cheikh Ami Seck Ridial moom mooy ki jiite li nga xamante ne mooy organisation bi ak wàllu presse bi bisimilah sëriñ Cheikh Ami Seck Ridial. waaw sëriñ Cheikh jërëjëf kon wax ji am na solo lool du mën a ñàkk ñu jot li leen ay kàddu yu sant ngërëm mboolem rajo yi fi teew ak télé yi ak site internet yi ñu ngi sant bu baax Ahmadou Diong Baye Jagal taxawaay bu am solo bi mu am ci kër gi ci mboolem liggéey yu ñu liggéey di ko sant di sant Touba Mbacké FM ak mboolem RTS yëpp di sant itam Touba Fall FM ca Baye Fall teewal leen fii moom it rajo bi ci kër gi la bokk ndax sëñ seen digal kenn ku ne xam na taxawaay bi mu am ci kër gi di sant itam Benno FM ca sëñ Modou Makhtar Diop teewal fi suñu xaritam Mortala Fall kenn ku ne xam na diggante kër gi ak Mortala Fall Baol Média itam teew nañ fi Cheikh Gueye Ridial mooy ki leen fi teewal ak Murid TV teew nañ fi ak itam Lampa TV ñoom ñëpp teew nañ fi ñu ngi sant ñëpp daal leen gërëm ci turu sëñ bi di wax ne itam gis nañ ñu ngeen jàppe kër gi lépp lu kër gi xewle da ngeen di mobiliser bàyyi seen lépp ñëw teew fi dañuy faral di wax ni du ngeen ay journalistes yi nii rek liñ ko xamee yéen journaliste Sëriñ Touba lañ leen woowe ndax itam suñu classe gi liggéey yi ñuy def si ruq yi ngeen di jël di ko tasaare àdduna bépp jot dafa mel ni ñun buñ defee benn def ngeen benn kon nag ñu ngi leen sant ci turu kër Sëriñ Ridial Seck Gëm Bamba di leen sant ci turu Sëriñ Cheikh Fatim ak Sëriñ Sam ñoom ñi nga xamante ñoo jiite liggéey bi ñu ngi rafetlu taxawaay bi lépp daal ñaaw luñ ci dara leneen li ci des nag am na yeneen télé yu war a ñëw ci yoon wi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa ak seeguñ waaye naka jekki daa nañ dugal seen loxo ci liggéey bi ñu mel ni 2STV ak Sen TV ak itam TFM ak Touba TV ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu taxawaay bi daal ñaaw luñ ci dara jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Cheikh Ami Seck Ridial ñu bokk déglu sëriñ Ridial Seck Gëm Bamba ibnu Cheikh Ami Seck Ridial mi ngi sol ab tengaade bu mag rango kurus sol son noir bu rafet rango kurus bu mag laxasaayu badang ne mag jublu penku micro yaa ngi télévision yi site yi ak ñi nga xamante ñooy rajo yi ci biir Touba yépp kaddu yi sëñ Ridial Seck Gëm Bamba lañu fas yéene taatan ñu dégtal leen ko ci seen rajo Baol Média. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله bokki jullit yi bokki taalibe yi
ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaare yi sunu wëllëre yi ak sunu nawle yi nekk ci biir ci saal bi di ci teg Serigne Cheikh Fatim ak sati maam Cheikh Ridial yëpp di ci teg Serigne Sam Seck ak njabootu Cheikh Amdi Seck Ridial gépp wàññi ko it di ci teg Serigne Cheikh Ami ak mboolem presse bi fi teewu ñëpp dafa jërul guddal sant nañ leen bu baax ci fonk gi ngeen fonk seen bopp fonk sa bopp mooy lan mooy fàttewul sa bopp ci sëriñ bi ndax boo fàttewul sa bopp ci sëriñ bi loo dugg am ca ndam te dangay nekk nit ku am ak mut kon bu ngeen doxee woowu doxeen ci sama gannaaw danaa leen ci sant di leen gërëm ndax doxee ni manam naa am te du egg foofu kon noo ngi leen di sant yéen ñëpp la ca des it nañu góorgóor doole góorgóorlu bu baax xam ni sunu waajur yi li nu amoon ci Sëriñ Tuubaa pas-pas ak jëf ak yaakaar ak woy ak liggéey rekk leen ko may loolee nag war na noo xam ni war noo jàpp ne mag ñi sottandiku nañ ko ci ñun kon nan fexe ba bu mu ci mukk nan fexe ba di ko dundal it fu mu toll li ma leen di ñaan nag nañu wàññi wax ji te yokk jëf ji nan wàññi wax ji te yokk jëf ji wasalaamu aleykum wa rahmatullah. ndénkaane lu am solo ci sëñ Ridial Seck Gëm Bamba ñoo ko déggoondoo pas-pas bi mag ñi defoon nañu fexe ba du rëcc te nañu fexe ba amuk mujj loolu rek li koy maye li koy dëgëral nag mooy fit wu ànd ak jëf ju ànd ak noppi wax ji bari na lool yàq na ci réew mi lu bari lool waaye dañuy àndandoog sëñ Ridial Seck nag déglu Zikrullah Abo Ridial bi fas yéene yóbbu ndog yi dellusiwaat. boo ndog ba del siwaat sëriñ bi toog jiblu penku nekkaam jàkkaarloog mbooloo yi di leen xool bët yoo xamante ne yërmande rek moo ca nekk ci njëriñ rek la ciy jaam ñiy taatanoo ñu fas yéene nag def li nga xamante ne mooy cosaan li jaloore ak li nga xamante ne mooy naa la jalaala ci kàdduk baytaala soose bu ñu noppee boole ci li nga xamante ne mooy gaajo gi nga xamante ne cosaan la ñu daan ko def ca njaareem muy dugg ci noppi Serigne Touba ñu bokk déglu gaajo gi ëttub Serigne Amdi Seck Ridial ci njiitul Serigne Ridial Seck Gëm Bamba.
rijaale ki dëndam dafa yombut ne moo neex ku ne yàgg na koo dégg sëñ Rijaal Sekk moo taxoon ñu koy wax lii mooy liñ leen jëlale woon ci atub sëriñ Amdi Sekk Rijaal mu àndoon ko ak ay rakam sëriñ Cheikh Fatim Sekk sëriñ Sam Sekk Rijaal sëriñ Sam Sekk Rijaal ak sëriñ Cheikh Ami Sekk Rijaal sëriñ Cheikh Fatim Sekk Rijaal moomu nag wajuram moo jëkk a nekk xalifab maam Rijaal Sekk mi maami sëriñ Rijaal Sekk mi mi sëriñ Cheikh Amdi Sekk Rijaal sëriñ Rijaal Sekk gëm Bamba yàlla na ko yàlla fayal ak njaboot gi gépp ak taalibe yépp yàlla nag yokka am ndam fanam wi gudd lool nu fekke lépp barkeb sëriñ Touba barkeb sëriñ Touba mu doonoon Baye Cheikh Gaye Rijaal Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu fii ci kër sëriñ Amdi Sekk Rijaal sëriñ Rijaal Sekk gëm Bamba jiite woon liggéey bi ak i rakam ak i taalibeem mu doonoon Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu fii ci kër sëriñ Amdi Sekk Rijaal ngir rajo Baol Média. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer